ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Airport TV ba ngeen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo bu ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu dellu siwaat ci fàttali gi ñuy fàttaliwaat waxi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam akum njàngaleem ci téere bi nga xam ne mooy riyaadu saalihiin. tey ñu war a tàmbalee ci buntub siyaare ji nit ñu baax ñi ak di toogaaleeg ñoom ak di ànd ak ñoom ak bëgg leen te yàlla tax waaye ak di sàkku itam ñaan ci ñoom waaye ak itam di siyaare ji itam barab yi nga xam ne barab yi ngëneel la. aaya bi mu ci njëkk a indi mooy diggante Muusa ak Xadir alayhi salaam. Muusa alayhi salaam wax nañ ne bis dañ ko mas a laaj ne ko nit ñi kan moo ci ëpp xam-xam mu joxoñ boppam mu mel ne suñ boroom subhanahu wa taala nag am na lu mu ko ca jàppal xamal ko ne ko nag am na ku la ëpp xam-xam tegtal ko itam barab ba mu nekk. Muusa itam fas yéene jug ngir seeti kooke siyaare ji kooke nga xam ne moom la ko suñ boroom subhanahu wa taala tegtal te mooy Xadir ngir mu xamal ko ci li nga xam ne moom la ko suñ boroom subhanahu wa taala xamal. mooy aay bi tàmbale wa id qaala Muusa li fataahu la abrahu xata abluga majmaa al bahrayni aw amdiya uqba ba qaala lahu Muusa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. waaye ginnaaw loolu taxu ñoo jug li ñu ci soxla rek mooy soxla woo gi nga xam ne Muusa alayhi salaam soxla woon na ko seeti koo xam ne boroom ngëneel la te it xam na loo xam ne moom xamu ko ngir mu xamale ko kon seeti boroom xam-xam seeti boroom ngëneel aaya boobu tegtal la ci. ba tey beneen aaya bi mu ci teg mooy li sunu boroom subhanahu wa taala waxoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduna wajha. waaye ñàkk yi nga xam ne dañuy toogaaleeg yow daal te mel ne ñoom seenu xeet xawuta neex lool amuñu itam amub àdduna amuñu tedd ngay àdduna waaye saa su nekk moom ñi ngi jaamu yàlla suñu boroom subhanahu wa taala suba ngoon guddeeg bëccëg te dara taxul ñu koy def lu dul jëmmi yàlla ji kese. ñooñu na ngay muñ di ànd ak ñoom te bul wëlbati say bët di ko jëmale ci ñeneen ñoo xam ne dara taxul rek lu dul bëgg taarub àdduna. booba li taxoon mu doon wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waaye woomal ñi dañoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeroon lool bëgg ñoom ñu dugg ci diine ji mu meloon ne ku xaw a sàggane waaye ñàkk ñi nga xam ne seeni xet neexul niñ ko waxee woon léegi ci la ko suñu borom waxee nag ne ko téeral sa bopp nag tey muñ tey ànd ak ñoom ndax ñoom kat jëm yàlla rek a leen ñor. kon ba tey da nga gis ne ñooñu kon borom mi ngëneel lañ ñi nga xam ne dañoo ñàkk waaye seen suba ak seen goon seen guddeeg seen bëccëg lépp dara lu dul jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñooñu itam di leen siyaara ji bari na ngëneel lool. su ko defee xadis bi nga xam ne moom la njëkk a indi ñu ngi ko jëlee ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne Seydina Abu Bakar radiyallahu taala anhu dafa mas a wax Seydina Omar ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam faatu na mu ne ko ndax duñu dem siyaara ji Ummu Ayman dafa doonoon koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko goreeloon bi mu màggee waaye moom dafa doon yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Ummu Ayman di ko defal lu bari ci li nga xam ne yaay daana ko defal doom. looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne Ummu Ayman mooy way juróom bu jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko teral lool
di ko siyaare ji itam. bi màggee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko goreel may ko Zayd ibn Haritha moom Ummu Ayman moomu. bi nga xamee ne Abubakar wax na Sidna Umar ne ko nañ dem siyaare ji ko, bi nga xamee ne ñëw nañ ba ci Ummu Ayman moomu ñu toog di waxtaan ba mu yàgg rek soxna si tàmbalee jooy. ñu ne ko yow lan moo lay jooyloo, xanaa xamoo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom fa mu nekk moo ko gënal, li yàlla def moo gën. mu ne leen man jooyuma ngir ne damaa xamul ne li yàlla def moo gën ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye li may jooy mooy damaa xam ne wax yu nga xam ne moo daan wàcc daan ñëw jëm si ci ñun doonoon yërmande wax yu googu laa xam ne lutul wàccate ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi. bi mu waxee loolu ñoom ñaar ñëpp seeni xol daal di yëngatuwaat, ñu daal di jooy ànd ak moom soxna si di jooy. nga xam ne kon siyaare ji ku baax dana la fàttali sax xëy na loo xam ne nekkul woon ci sa xel. ndax gis nga Sidna Abubakar ak Sidna Omar li ñuy baax xëy na loolu nekkul woon ci seen xel, waaye biñ demee ba siyaare soxna si rek soxna si fàttali leen ñoom ñaar ñëpp ñu ànd ak moom di jooy. kon loolu bokk na ci njariñal seeti borom ngëneel yi. hadis boobu Muslim moo ko nettali. ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dafa am benn jëmm joo xam ne dafa doon siyaare ji am mbokkam ci beneen dëkk bu nekk ci beneen dëkk bu bokk ak moom dëkk bi mu nekk. sunu borom yabal am malaaka mu koy topp. bi mu demee ba ci yoon bi malaaka moom mu dikkal ko ne ko yow fan nga jëm, fekk dafa yore jëmmi doomu aadama moom malaaka mi. mu ne ko man de maa ngi jëm ci barab sàngam, dama fay seeti sama benn mbokk. mu ne ko ndax intérêt moo tax nga di ko seeti, lan moo tax nga di ko seeti? mu ne ko dara taxul ma di ko seeti de lu dul dama koo bëgg rek ngir jëmmi yàlla sunu borom subhanahu wa taala. waa ji ne ko malaaka mi ne ko man de ndaw laa lu yàlla yónni, xamal ne sunu borom subhanahu wa taala bëgg na la ngir bëgg gi nga xam ne moom nga bëgg jëmm ji te jëmmam képp tax moom yàlla. kon bëgg nit ba di ko seeti ji loolu day sabab itam mbëggeelu yàlla ci yow sunu borom subhanahu wa taala, te loolu moom la ñëpp di wër. moo tax amoon na ci beneen xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne booy bëgg yàllaay tax, booy bañ yàllaay tax, booy joxe yàllaay tax, booy xañe itam yàllaay tax, nee na kooku na xam ne matal na diineem. kon siyaare ji sa mbokkum jullit te bëgg ko te yàlla rek tax daraja la ju rëy, te bokk na ci ëllëg ñi suñu borom subhanahu wa taala di keral mooy ñi nga xam ne dañoo bëggante woon ngir jëmmi yàlla sunu borom subhanahu wa taala. ba tey jël nañ ci Abi Hurayra moom radiyallahu taala anhu mu ne képp ku seeti, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku seeti ku tawat wala nga siyaare ji sa mbokk ngir jëmmi yàlla sunu borom subhanahu wa taala, nee na dina am jëmm juy woote, xëy benn mu dégg wala mu bañ koo dégg, di wax ak moom naan ko yow de sa jéego yi ngay dox teey na, yow ku teey nga, teyit sa jéego yi tamit teey na, teyit xamal ne am nga wàccuwaay ca àjjana. kon seeti ku tawat ak seeti itam sa mbokkum jullit te yàlla rek tax bokk na ci li muy sabab mooy may nit ki àjjana. ba dee jël nañ ci Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu taala anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na misaalum ki nga xam ne mooy toog ak ku baax ak misaalum ki nga xam ne mooy toog ak ku bon, nee na mi ngi mel ne kuy toog ak kuy jaay parfum ak kuy toog ak kuy jaay kuy tëgg wala kuy suude, koo xam ne dafay jëfandikoo daal lu jëm ci wàllu ferñeent wala wàllu xala gi demee noonu. mu ne bu fekkente ne ki dangaa toogaale kiy jaay parfum, benn nga am njëkk jënd, wala moom mu am tabek boppam may la ci benn biteel, wala sax mu jox la benn parfum bu ndaw ne la am isin parfum bi ci sa yére nga isin am xet gu neex. nee na bu fekkente ne ki nga xam ne moom ab tëgg la wala kuy suude, nee na ngay toog ci wetam, boo moytuwul da nga fa jëlee saxar su xeeñ wala yére yu lakk. nee na ki nga xam ne mooy toogaaleeg ñu baax ñi ak kii toogaaleeg ñu bon ñu seen misaal noonu la mel. kon hadis boobu ba tey dinañ gis ne kon seeti ku baax li tax mu am solo mooy boo fay jugee boo mënta mel ne moom itam dina am lu mu bàyyee ci sa xol, dina am lu mu wàcc ci yow loo xam ne boo fa jugee sa xel dana jëm ci yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala, tey doo bëgg lu dul jëfe ko.
hadis boobu muttafaqun alayhi la. ba tey jël nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jigéen dees na ko takk ngir ñeent, benn ci ngir alalam wala ngir askan wu baaxu mu bokk wala ngir ab taaram wala ngir diineem. mu ne nag booy tànn nag na nga xir tànn borom diine, boo ko deful rek dóor nga sa loxo ci ëkk, ci ni ko wala fii nettale. moo tax chara bi di wax ne nit ñi li ëpp ci li ñuy ci aada bu ñuy takk soxna liñ ciy gën a jublu mooy melo yi, benn ñu takk ko ngir ab alal wala askan wu baax mu bokk wala ab taaram wala diine. mu ne nag yooyu yëpp nag moom yow nit ki na nga xër ci borom diine, ndax leneen loo xër ci lu dul borom diine rek xamal ne dóor nga sa loxo ci ëkk. ndax bu dee alal ji ñàkk mën naa ñëw, bu dee taar bi itam bu màggatee ñaaw, bu dee askan itam nit mën naa bokk ci askan bu baax te du tax mu baax. kon nee na booy sàkku daal na nga sàkk koo xam ne borom diine la. hadis boobu muttafaqun alayhi la. ba tey jëlee nañ ci ibnu abbas radiyallahu taala anhuma abdullah ibnu abbas mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na dafa mas a wax jibril ne ko lan moo tax dooñu siyaare si kem lu ëpp li nga ñuy siyaare si, maa yamna'uka an tazurna aksara mimma tazurana. bi ma waxee loolu suñ boroom subhanahu wa taala wàccee aaye mel ne luy tontul jibril te mooy wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma bayna aydina wa ma xalfana wa ma bayna dalik. mu ne ko ñun de duñu wàcc mukk lu dul ne ci ndigalul yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, sunu boroom mi nga xam ne moo nekk sunu kanam nekk sunu ginnaaw. lépp lu ñuy def daal ci ndigalam rek lañ koy teg, waaye duñu ñëw mukk ci sunu coobare bopp. hadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. ba tey jël nañ ci abi Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu mu jële ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tusaaxib illa mu'minan wala yakul taamaka illa taqi. mu ne booy ànd daal bul ànd ak mukk ku dul koo xam ne daal ku gëm yàlla la ngëm gu mat. saw ñam itam fexeel ba boo koy joxe del xool ñi gën a ragal yàlla nga leen koy jox, ndaxte loolu kat la tiyaaba jëy gën a bare. ba tey jël nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu jële ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne ar-rajulu ala diini xalilihi falyanzur ahadukum man yuxaalil. mu ne nit ki ñi ngi koy natt ci diiney xaritam, kon nag booy xaritoo ak di ànd ak nit del xool ñi ngay xaritool ak ñi ngay àndal, ndax ñi ngay xaritool ñoom dañ lay wàlli seen jikko, kon ngay xool ñi nga xam ne ay boroomi diine lañ ngay xaritoog ñoom ngir sa diine gën a mat. nee na nit ki ci loolu la war a gën a farlu, waaye nit ku nekk rek nee na ñamuy xaritool rek na ñoom lay mel lu ci ëpp. ba tey jël nañ ci abi Musa al-Ash'ari radiyallahu taala anhu mu jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit ki daal bu ëllëgee yawmal xiyaam dañ koy boole rek ci ak kamu soppoon. almar'u ma'a man ahabba. nit ki bu ëllëgee kam soppoon lañ koy booleel. am na ci beneen riwaaya sax boo xam ne jenn jëm moo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo xam ci waajoo xam ne dafa bëgg aw nit waaye nag jotu leen ci jëf lu baax, kooku mbiram loo ci xam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko loolu te mooy nit ki daal bu ëllëgee ka mu soppoon rek kooku lañ koy booleel. kon nit ki war nay xool bu baax a baax ñi muy sopp ñan la. ba tey jël nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne dafa am benn sàmm arab bu mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj kañ la addunay tukki. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw yow moom loo ko waajalee bay laaj kañ la addunay tukki. mu ne ko waajalewu ma ko dara de lu dul bëgg yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko anta ma'a man ahbabta. yow de xamal ne kon ëllëg dañ lay boole rek ak ña nga soppoon te mooy yàllaa ko yonenteem.
ci beneen riwaay sax daf ko wax ne ko waajalewu ma ko koor yu bari, waajalewu ma ko itam julli yu bari, waajalewu ma ko itam sarax yu bari, waaye li ma ko waajalee daal mooy xam gi ma xam ne bëgg naa yàlla ak xam gi ma xam ne itam ne bëgg naa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu. ba tey jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu jël ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne nit ñi dañoo mel ne ay mbell, ba mel ne mbelli wurus wala mbelli xaalis. daan ne képp koo xam ne tànneef la woon, boroom ngëneel la woon ci jamonoy ceddo ga, bu duggee ci lislaam itam dégg diine, ci tànneef yi lay bokk, ci tànneef yi lislaam yi lay bokk. mooy ñi nga xam ne gëmum bi lislaam avant lislaam di ñëw, ñoom naka jekk dañoo amee woon jikko ju rafet, daawuñ wax lu bon, daawuñ wax lu ñaaw, daawuñ sàcc, daawuñ yi nga xam ne diine da koy tere yu ci bari daawuñ ko def. nee na ñooñu bi lislaam ñëwee buñ ci duggee ba dégg diine, nee na ñoom it ci tànneefi lislaam yi la ñuy bokk, ndax day fekk jikko yi lislaam doon tere da koy fekk ci ñoom. daal di cay teg nag daan ne wal arwaaxu junudun mujannada, maanaam ruux yi dañoo mel ne ay kuréel yoo xam ne dañ leen a dajale bi leen suñu borom subhanahu wa taala bindee ba noppi. ruux yi nga xam ne nag dañoo xamante woon, bokk lu ñuy bëgg, bokk lu ñuy bañ, buñ tasee ci àdduna, nee na ruux yooyu ñaare lu ci ëpp dañuy bëggante, dañuy jàppante, di ànd te yàlla rek tax. waaye bu fekkente ne bokkuñu lu ñuy bëgg, bokkuñu lu ñuy wut, buñ tasee ci àdduna itam nee na dañuy wuutee, ñee jëm ne. moo tax léeg-léeg nga gis nit ànd ak nit mënta ñàkk bañ a ànd ak moom, fekk la ko waral seeni ruux moo dëppoo, moo bokk ay bëgg-bëgg. léeg-léeg nga gis nit ñoo xam ne itam mënuñoo ànd, la koy waral mooy seeni ruux moo bokkul bëgg-bëgg, moo bokkul jëmukaay. moo tax boroom xam-xam yi di wax ne sax nit ki saa bu seetloo ci boppam ne nit ñu baax ñi sawaruñ ci ay mbiram, nee na kooku nag na xoolaat boppam bu baax a baax te jéem a fexe ba nit ñu baax ñi jublu ko, ndax ruux yu baax yi moom bu ñu la jubloo rek loolu màndargam texe la, waaye bu ñu la wanee ginnaaw rek màndargam texe di la, waliyaas billah. hadis boobu Muslim moo ko nettali. kon xam na bind bi jeexul, waaye dañ koy yamale foofu rek di leen jox dig daje ci beneen bind bi nga xam ne moo ci topp, te mooy ñu jéem a àggale bunt bi, jéem cee teg itam bunt bi nga xam ne itam moo ci topp. jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.